nekk war ngaa mën a jàll nañu kon leer na ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo ci élection yi. waaw lii de borom xam-xam yi ki si jiitu mooy man mii toog waaw yaakaar naa ni. waaw mooy man mii toog waaw. ndax man rek maa toog ni leen ñoom ñëpp nañ jàll ni leen Barthélémy Dias mii ñi ko fi teg. waaw yow sa bëgg-bëgg nga doon wax rek. non waxuma sama bëgg-bëgg de xam-xam laa doon wax. loolu wax. li ma ne la Barthélémy Dias ñi ko tànn ay borom xam-xam lañ. dofuñu ba koy tànn te xam ne kii bu ñu ko tànnee dañ koy baare dofuñu. ay borom xam-xam lañ kàngam lañ. ñoom nag journaliste yi si des yëpp ay jàmbaar lañ waaye li ñu doon wax daanaka seen bëgg-bëgg la woon rek. waaye teguñu ko si xam-xam bu ñu ko tegoon si xam-xam. pourtant nag journaliste ñu bari dañ doon bëgg Barth dem de man ñu ma dégg ñuy wax dañ naan man de waaw loolu la ñuy wax dañ naan parti ma mënut a bokk man nag li ma bëgg mooy mu dem loolu la ñuy wax mais mënut a bokk gi moo dul yoon. mais Barth ko waxoon. non parti li ma la waxoon démb laa la ko leeral man la parti li mu gis rek la wax. yaa ma ci ceebu jën baag yooyu foofu laa la ko leeral xam nga parti bi ñu ko daanee son yi dañ koo daan bi ñu ko daanee Aïssata Sall xam nga moo doonoon moo yoroon Barthélémy Dias mais jamono yi ñu koy daan muy daan bi di fixé Aïssata Sall moo yoroon ministre bi de la justice moom moo war na def décret assemblée dem si liste bi foofu turam nekk mu dindi ko fa xamal ko ne ko yow mënatoo wote kenn mënatu laa woteel mu def décret bi ñu dindi Barthélémy Dias mais bi ñu ko daanee moom mu jot ci loolu mais defu ko topput action xam nga la mi ngi mel ne mbër moo xam ne da nga koo daan te arbitre joxewul victoire waaw arbitre bu la joxul victoire amoo victoire man nga ne maa daan mais amoo victoire ndax arbitre joxu la ko léegi nag Aïssata Sall dindi wuñ Barthélémy Dias conséquence ne bi mu ñëwee ñu xool boole ko si ñu jàll conséquence xool ni àq ak yelleef Barthélémy Dias kenn laalu ko wax naa la ko démb mais kooku waruñu ko mën a baare ndax bu fekkoon xool nañ gis nañ dindi nañ turam wala ñu xool ñu gis ne daan nañ ko fii daan na bu ñu ko xoolee si këyit yi dañ koy téye mais ginnaaw xool nañ àqam ak yelleefam kenn laalu ko mais dañ koy bàyyi mu dem Ousmane Sonko xool nañ ba xam ne kat këyit yi fii àqam ak yelleefam fii kenn laalu ko dañ koy bàyyi mu dem mais nag ñu toogoon nag di kii nag il faut ñu génnaat xam ne ay la yéwén kat kii kat si dem bu leer la dem moom Barthélémy léegi nag bu fekkoon ni war nañoo mën a analyser sa ginnaaw la ñu analyser mooy président Macky Sall jamonoom wala yoon jamono yam doon daan Barthélémy Dias lan moo ca nekkoon ak yeneen. lu ci nekkoon comme ça tey jii bañ ko daanee bu fekkoon ni mënoon nañoo topp action bu ñu toppoon action Barthélémy Dias tey du sax bokk ci élection yi du ci jéem a bokk sax. d'accord mais toppuñu action. ku mel ni 13 ak ñeneen ñu bari ci biir APR ba ci ndey mbill ka ki nga xam ne ji yor na réew mi fukki at ak ñaar nee nañ ñoom it dañoo defoon recours Ousmane Sonko ni du dem. conseil mi borom xam-xam bu mag bi nee na day dem. day dem ñooñu seen bëgg-bëgg la rek seen bëgg-bëgg la woon ak politique rek comme ni la ko El Hadj waxee woon. comme ça ñu naan Macky ak Sonko. dañoo bëggoon nangu kii bi. waaw mais fi mu nekk nii. ñoom ñëpp xam nañ ni parti ak Sonko la moom nañ indi nii sax tey. non journal bi moo ne dem nañ lan def. waaw dem nañ moo tax man la ñoom ñaar lañ doon jéem a téye ñoom ñaar dem nañ fi mu ne nii Sonko parti ngay dégg. waaw looloo am. ñoom ngay dégg mooy. ñoom ngay dégg ci élection yi ñaari liste yooyu nekk ci kaw. foo bàyyi jàmm ak njariñ. jàmm ak njariñ ak ñëpp ci yam ñoom ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. alors nag yow ko doy waar nga. man ne ñoom laa. foo bàyyi jàmm ci penc mi laa de. mais jàmm ak njariñ foo leen bàyyi. xam nga jàmm ak njariñ am na solo yeneen ak yeneen yëpp am solo mais ñaar yi laa gis. waaw dama ne foo bàyyi jàmm ak njariñ. ñu ngi ñëw nañ prouvé tuuti ñëw. wala ñu def benn yëngal ñu xam. parce que xam nga mënoo maa wax nit ku dem ay élection Amadou mënta dem élection nekk deuxième nañ waxante dëgg. nekk deuxième léegi kii moom mës a dem ay élection wala bokk yu ñu xam ci élection yi après lii yëpp. léegi nga ne moom lañ ñoom ñaar la ñuy wax te jàmm ak njariñ ne fi nekkoon deuxième élection yi. loolu si am 34%. loolu si dara am na ñoo xam ne fi ñu aw kii diglu rek kii ànd ak kilifaam ba itam di lépp Khalifa Sall ci élection yi ñu am lan 1% xaw ma. kee am 34%. jàmm ak njariñ. léegi nga ne ñaar ñii la ñuy wax te bàyyi jàmm ak njariñ. loolu si dara. nit ki mën ngaa ci juróom benn weer. Idriss Seck bu mu duggee si politique kenn xamul kañ la. waaw ñii ñëpp mooy jiitu si politique mais ndax dégg nga ko si coow lii. dégg nga coow la. dégg nga ñaar idée naa non waxuma loolu li nga ni ñaar ñii la ñuy wax moom laay dégg parti ak Sonko moom laay dégg. foofu mooy am mu ngi si penc mi démb ba léegi mi ngi toj. foo muy toj. si réew mi. dañ la koy envoyé réew maa ngi toj groupe WhatsApp yaa ngi toj. yëpp a ngi toj. Barthélémy Dias inbox yaa ngi toj léegi nag nañ dem ba àgg si élection yi ba sa wàññi ba. bi nee ba sa wàññi ba. ku ne xam danañ xam ba xam nan la mbir mi demee mais fi mu ne nii moom ñoo fi nekk. sax ma ne élection yi doy waar lay doon. waaw. balaa 19 heures de war nañoo xam ni ndax élection yi ci yoon lay tege ñëpp d'accord nañu ni ñoom seen ku jigi sax nee na ñii yoo élection yi ñu jub la ñoo ko wax. nañ xaar bañ organiser ba pare rek. léegi nag buñ paree day leer na ku nekk li nga am lañ lay jox. nañ xaar rek nañ xaar bañ organiser ba pare rek ñu xool ba xam. dana am ñu salteelam déet en tout cas am na lépp tege si yoon liste yi moom bari na moom.
d'accord nee na ñëpp dem rek kenn ku nekk wote ku la neex. d'accord kenn moomul wote bi. kenn moom. kenn moomu ku la neex wote la ku la neex. waaw déedéet ah kay parti kay am nañu ko moom. Pastef am nañu ko moom. wote bi laa la wax de man. waaw. waxuma parti de. waaw parti mooy wote bi. déedéet parti dañ cee mën a génne ci wote bi. waaw. waaw parti la ñuy wote. parti yu bari demuñu. yi dem laa wax. parti yu bari demuñu laa ban parti dem. benn parti dee fi dem. benn parti moo dem si élection yi beneen parti demu. benn ka dem. benn parti dem si élection yi. muy ban. muy Pastef. na ma wax beneen parti bu dem. maanaam coalition yi. waaw bokk ci parti yi ñoo ci bokk. léegi ndax mën ngaa génne parti coalition yi. parti yi demuñu. parti yi demuñu. léegi parti yi li ko jur. maanaam li jur coalition yi man li ma la waxoon mooy ñi bokk li ma la waxoon baax na rek. ñi bokk ci man li ma la waxoon wax naa la ko. waaye dama ne leen ñi bokk ci coalition yi ci ay parti lañ jógee ñooñu ñoo dajaloo mu mën a tudd coalition. waaw waaw parti demuñu la wax benn parti dem kay li ma la wax day. meilleur chroniqueur gi kenn moom. waaw bay boo de waaye benn parti dee dem si élection yi parti yi si ñëpp benn parti demul. ñëw ko. waaw. Bart